asalaamaaleykum waa Ngoundiane asalaamaaleykum waa Sénégal ñu ngi ci Légende TV Ngoundiane te ñu ñëwoon ci problème mu Barthélémy tey jii ñu gis na fii nii am na mbooloo bu takk. Macky Sall moo Ousmane Sonko moo tudd ci kaso bi Macky Sall Ousmane Sonko tudd ci kaso bi laa wax. da ko war a toggal añ dafa war a añi léegi ak Barthélémy dañoo war a añi. waaw ba léegi ñu ngi nii ci oto Ousmane Sonko moo nekk nii mais oto bi dafa taxaw ba léegi je ne sais pas fan la ñu war a jaar nii instant yi ñu ngi ci rue 6 bi la gendarmerie est là et la police oui ñu ngi nii nous ne savons pas ce qui va se passer ici mais ils ont chargé leur lacrymogène mais je ne sais pas ce qu'ils vont faire oui. kon ñoo ko déggandoo Khalifa Sall ak Barthélémy ak Ousmane Sonko yaakaar naa ñoo nekk ci biir oto bu blanc boobu ñu ngi ci rue 6 bi ñëpp génn nañ mais gaa yaa ngi nii ñoom ñëpp oui. gaa yaa ngi woote nag di naan gaa yi ñëw leen fii je ne sais pas qu'est-ce qu'ils vont faire oui mais gendarme yi ñu ngi nii di leen naan bu leen jaar foofu noonu waaw jaar leen nii sur la rue 6 oui. te yaakaar naa loolu mooy gan sax parce que bu ñu tasee fii nii yaakaar naa day indi yeneen coow quoi te loolu aussi day xaw a doy waar waaw. ils sont là armés leur lacrymogène ba léegi ñu ngi nii la police oui mais gars yaa ngi toog mais dara amagul léegi ba léegi ñu ngi taxaw nii oui. mais gars yi ñu ngi woote la paix ba léegi ñu ngi woote la paix devant la police nationale du Sénégal oui. waaw sama gars yi nous sommes là sur Légende TV Ngoundiane Khalifa Sall ak Sonko ñu ngi nii ci biir oto bi gars yaa ngi naan Sonko jërëjëf di wax waaye ba léegi station bi mu ngi fii mais gis nañ fi ay ñoom waaw kon Macky Sall jeexal na. kon Karim da ngaa rejoindre combat bi. non combat bi c'est ñàkk saa su ne. le combat continue. dëgg la waaw mais dañoo justice amul Sénégal ñun ñooy justice bi. dëgg la dëgg la mais dañoo dégg Karim dañoo dégg ñu ne ay yeneen charge dafa bees mooy dossier bi léegi on parle pris de dossier Barthélémy Dias mais ay charge trouble à l'ordre public moom la ñu toppee léegi. mais loolu moo ñu fi bàyyi yëg nañ loolu ci suba ba léegi ñun ñu ngi fi taxaw. loolu moo ñu fi bàyyi dañu leen bàyyi ñu dem seen kër. wala fu ñu dem ñu topp leen. dëgg la dama ne la léegi ñun ñooy justice ñun. dëgg la loolu dëgg la jeex na. comme ki ñu jox réew mi tapet la daw na dem na. ñun le peuple ñu géré ko. dégg ngeen Karim xunu xaax li mu wax dégg ngeen Karim xunu xaax li mu wax kon gars yi leer na kon leer na. autorité yi nga xamante ni ñoom ñun ñooy suñu autorité bi ñii ñooñu wax ni bëgg nañ Sénégal. ah oui loolu la dañuy taxawal Sénégal point Sénégal lañ fi nekk. ah oui. dañoo sonn réew mi moo war a changé ñu sonn nañ ci Macky Sall nañu dimbale Macky Sall dictateur la nañu dimbale ñu dañoo bëgg réew mi changé Sonko mu lañ yaakaar moo ci yaakaaru tey doon nañu suñu bakkan bi ndax Sonko Macky Sall
ba léegi ñu sommes en direct sur Légende TV Ngoundiane sama gars yi tey jii ñu ngi nii Khalifa ak ñoom Sonko ñu ngi nii di waaj a dem waa ak seen garde corps yi les réactions de la population sénégalaise waa Sénégal ñu ngi def. tey di ko bañ ba tax na kii di Ousmane Sonko wax dëgg yàlla woote lii nga xamante ni moom mooy rassemblement bi pour leen tribunal. man sama doom y a un mois la judd wallaahi ñaanu ma yàlla muy rêvé dem Europe ñaanu ma ko yàlla. loo tax ma ne dëgër bopp bu ko rawee sañ koy def Macky Sall du ñu jaay moom ak ñay njongeen ñeneen ñu nekk ci yeneen dëkku Afrique yi dañu xam ne la jeunesse africaine est déterminée et la jeunesse africaine est déterminée à se battre jusqu'à la mort suñu bakkan lañ ci teg man sama doom moo tax may xeex xeexuma pour Sonko wala Barthélémy sama doom moo tax may xeex wallaahi. waa homme de tenue yi ñu ngi wax ak Karim Xurum Xat waa ñu ngi discuter pour ñoom ñu gën a avancer en arrière mais Karim moom mu ngi déggoog ñoom nicement mu ngi leen di expliquer waaw sama gars yi ñu ngi ci Légende TV Ngoundiane la voix des sans voix. Eh, la presse, retournez-vous parce que sinon, qui nous allons placer. La presse, retournez-vous. dootuñu amati place fii ñu taxaw nii on verra lan moo fi nar a xew même oto bi sax daf ñu baare xamuñu lan mooy xew ca biir xam naa ne am na lu ñuy nag loo xam ne xamaguñu ko mais li ñu leen mën a xamal rek mooy oto yi bari nañu fi capitaine yi bari nañu fi donc de gauche à droite côté bu nekk ñoom ñoo ngi ci fees del on verra li fi xew lu fi mën a xew rek ngeen ko mën jamono ji ñuy wax ak yow